bonsoir asalaamaaleykum sama gars yi dala ak jàmm ci seen chaîne Ndiaye Technologie leen bi ngi leen siyaar lu bëree bëri ba am ngeen tawfeex baax a baax lii bi ngi ñëpp di siyaar ñëpp nag leen wax ne képp koo xam ne abonné goo nag am na ci seen bi Ndiaye Technologie di leen bëgg di leen siyaar lu bëri tam dañ leen indi benn astuce bu am solo boo xam ne na nga def ba activer ne pas déranger dans ces application nga def ba imiter application boo xam ne bëggoo ay message am di wàcc pour di la déranger na nga def ba activer ko te moo leen bëggoon leen si doo ñëwoon leen après da ngay ñëw fii nii nga ñëw paramètre après boo ñëw paramètre après nga ñëw fii ñu bind la affichage après nga cliqué ko boo cliqué après nga ñëw nga wàcc ba fii ñu bind la mode lecteur après nga cliqué ko boo cliqué da nga ñëw fii ci bi ci kaw fi ñu bind activation automatique pour la application spécifique après nga cliqué ko boo cliqué da nga ñëw fii ñu bind la message n'est pas dérangé après nga activé ko activé nga xool application bi yi nga xam ne bëggoo ñu seen message di la déranger après nga activé ko nga ñëw yaay tànn rek yenn message man maa tànn application bi maa tànn yooyu yaa xool li la neex yoo bëgg yoo xam ne bëggoo seen message wàcc danga sonal après nga koy activé nga activé moom nga seen message wàcc di la sonal comme nii rek nga ko kii nga koy defee sama gars yi kon loolu képp koo xam ne abonné ko na nga abonné activé la cloche notification like la vidéo